comité de pilotage bi aju ci kuréel gi di Junnatul Liman Nazamaho doon amal ay tukkey nemmeeku ci yenn ci bërëb yi nga xam ne nii équipe technique yi ñu ngi fi amal liggéey bu am solo fii ci Soura jàpp Guédé bokk ci bërëb yi nga xam ne nii jamono yi ndox ma sonal na leen lool ci jàpp ndi lak njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye booba ak léegi ñu ngi fi amal liggéey bu am solo ginnaaw ay jéego yoo xam ne nii ñenn ci comité de pilotage boobu ñëw nan doon ko saytu li ñu gis fii nag ba mu tàmbalee ak léegi dal na seen xel lool. sant yàlla bu baax ci li ñu gis ci terrain bi ndax Philippe Poulaye bi mu fi ñëwee li gën a sedd suñu xol ñu ànd ak équipe technique muy commission technique bu Junnatul ñoom Baye Alla ñoom sëñ Amadou Samb ak ñoom sëñ Cheikh l'infatigable bi nekk ni sëñ Cheikh bu Touba ca kanam li ñu gis daal mooy waa barab bi su ma nee waa kër sëñ Darou Assane Ndiaye rek tuddaale naa waa Soura yëpp dama gis ñoom ñu takku koo xamante ne keroog ba la ñu waxoon ci njëlbeen ne dañoo ñëw ndax dañoo am ndigalal seen kilifa ngir ànd ak ñun liggéey bi ku ñëw fekk leen ci ku dem bàyyi leen ci loolu nag moom nañ ko waxee woon defee nañ ko nu kawe njort ndax fii ku fi ñëwoon ay fan tuuti ci ginnaaw gis ne da nga naan est-ce que ndox mi wàccaatul lu tolloog 1 mètre baa lu ko jege ndax fii boo fi doon xuus faw di nga xam ne di nga dem ba foo xam ne dootoo ci mën a teg dara ndax ndox mi fii la lay yem loolu kon bokkoon na ci barab yi ñu gën a jaaxal ndax dafa doon ay yoonu ndox yoo xamante ne fi ñu toll nii pexe yi ci war a am faw kilifa yi bu ñu ko xoolee ay dafay laaj ay ouvrage yoo xamante ne yu structurant yoo xamante ne du doon loo xamante ne dañ koy colmater liggéey yu mag la war a doon waaye nag fi ñu toll nii ak fi ñu tollool ak ndigal liñ jot fas nañu yéene liñ mën lépp ñu def ko benn pompe fi nekkoon fi ñu toll nii renforcer nañ ko beneen pompe. njabootuk Serigne Darou Assane Ndiaye gannaaw bi ñu jotee ndigal ci seen kilifa ñoom itam dañoo daal di feddali seen ak laxasaay soobu ci liggéey bi ànd ko ak équipe technique yi guddi ak bëccëg suba ak ngoon seen yitte nag du lenn lu dut ndox mi jóge fii ci Soura jàpp Guédé jéego yi nga xam ne ni kilifa yi jóge ci kuréel gi def na ci ñoom mbégte ak ak cant. bi ñu tàmbalee liggéey ak léegi mi ngi ciy def yitte joo xamante ne si yitte ju kawe la wax dëgg yàlla kon nag ñi ngi sant bu baax xam naa kàddu yi moom du jar muy gudd ñi ngi sant bu baax ci gërëm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. gannaaw Guédé jëwriñ yi dañoo daal di wéyal seen tukkay nemmeeku ba benn ci bërëb boo xam ne nii ndox mi bari woon na fa lool fii nag moo di Kambi Soura waaye équipe technique bi nga xam ne nii jamono yi ñoo fi féete ñoom itam di fi amal liggéey bu am solo ba li ëppoon ci kër yi tàggale nañ leen ak ndox ak seen jàqare tax na nag ñenn ci askan wa di yëkkati kàddoy cant jëmale ko liggéey bu am solo bilee. maa ngi sant maanaam sant gi maa ngi ko tàmbali ci sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg lool te wér ndax lii day guleet tey kon nag loolu nun waa Kambi Soura yi noo ngi ci sant sëñ Muntaxa cant goo xamante ni am na tàmbali waaye amutu yem bu loolu jàllee yéen ñi nga xam ne dégg nga yéen la jiital ngeen di ko saytu itam sant nañ leen cant goo xamante ne nii cant gënu koo kawe moom. di sant rek nag sant nan doon kon nag ñu ngi sant waa Hizbut Tarqiyyah di sant sëñ Mat Diop mais nga xam ne moom itam teg nañ liggéey bi ci loxoom waaye awale na ko ci yoon ndax ba mu fi nekkee ba fi mu nekk nii fii dawut daayut fii la xëy suba ba guddi fii lay toog. kon daal fan yee ca gannaaw ak tey mel na ne xar kanam bi changé na. changé na te dañoo bëgg mu gën a changé nag. nii ñu ko nemmeekoo ci Touba Guédé Soura ak yeneen i bërëb yu ci mel ni Daaru Xuddoos nga xam ne bi liggéey bi tàmbalee ak léegi équipe technique yi amal nañ fa ab liggéey bu am solo terewul nag benn yoon liggéey bi des loolu tax na nag jëwriñ yi ngànk liggéey bi di soññaat mboolem julliti ak taalibe yi ngir xamale leen nag liggéey bi des na ñu gën a fedd laxasaay gi gën a sobuwaat. moo tax ñuy woowaat mbokki taalibe yi ñu xam ne barab yu mel ni amaat na ci Touba ndax bu ñu xoolee fi nga xamante ne ndox mi jóge na fa xeex ak xare moo ko fa jëlee loolu nag bu ñu gaawee rek yaakaar ne dañuy wàcce suñu loxo soxla nañ ay tuyaux soxla nañ ay pompe soxla nañ carburant soxla nañ tamit ay jëmm yoo xam ne ci biir Touba dañoo laxasaay yu ni kuréel bii sëñ Cheikh na ngeen di jottali kilifa gi ndax ñun noo ngi koy xoolee bëtu sëñ Bay Fallou di ko xoolee bëtu njabootu sëñ Darou Assane gépp kon ñu ngi leen di sant di leen gërëm.
kuréel gi nag ginnaaw bi leen sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachiru xalif général des mourides joxe ndigal jox leen tur wi ci 20 fan ak benn ci weeru septembre 2024 seenub liggéey nag dañ koo daal di door ci 20 fan yi ak ñaar samp seenum penc fii nga xam ne moo di kër sëriñ Touba gi fasantikoo ci ay wànqaas yaatu suba ak ngoon guddi ak bëccëg benn yitte rek lañ am lii sëriñ Muntaxa Mbàkke di xaar ci ñoom ñu mën ko matale